ci kaadaru laabire loolu lii ci dagan sax muy mbokk moo seqal ndax nit bu ñëwee sàkku ci yow ni dama bëgg jaxasoo nit ci liggéey sàngam ak sàngam te fekk muy ab société bu mu war a dugg diine dafa maye société boobee la nga ca xam la nga xam ca kilifa ak société ba bu dee ko naqari deret la bu dee ko gaaw a dàqe la bu dee koo xam ne ab warkat la loolu nga ko ci wax ngir laabire sa mbokk mi diine moo la ko sant naka noonu jigéen ji ñëw ni da diw daf muy bëgg ak diw la nga xam ca diw moomee nga leeral ko ko benn nga ne ko kii dafa naqar dara kee ab dumaakat la kee yorul ñaar dërëm wax ko nga koy wax diine daf la koo may ngir laabire sa mbokkum jullit mi waaye dañoo wax ni lii nuru ab jëw te diine maye ko sax sëriñ bi daw ko jege fenn moo tax lu bari ci ay waxam sax da daan réyal mbirum jëw ak mbirum rambaaj di ko moytandiku yoon nit ñi lool ci ay waxtaanam ak i xutbaam ak i bataaxelam ak i ndénkaanam sëriñ Bachir nee na dégg naa ko muy wax ni deri yonente yi ak waliyu yi ak boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam dañ ko posene seeni der dañ ko poisonné wax ci ñoom lu ñaaw moog naan posen buy rey ñooyam wala iyaazu billah dana bari na loolu lu mu daan wax xadis bi yonente bi di wax ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi bari na lu mu daan faral di baamtu ba xadis boobu lool jullit mooy ki nga xam ne jullit yi mucc nañu ci aw làmmiñam mucc ci ab loxo ak xadis bi yonente bi di wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ak bis penc nañu waxu yiw tey noppi loolu xadis boobu bari na lu mu ko daan naatale lool moom sëñ bari na loolu lu mu ko daan wax buy wax ak nit ba yëg ci maanaam wax ji luy junj jëm ci ab jëw sax wala rambaaj dafay daal di jàjjee ca saase jàjjee ci mbirum jëw ba bu fekkee da ngaa bëggoon a jëw kooku doo jàpp mu doonoon jëm mujj tabe dara lu rëy ci lu mu rëy joxe lu mu doon rek la ko xelam di puus xolam puus ko ci mooy joxe ko mu daan dépensé ci jàpp di mu yomb ci moom lool mu daan def isaar te mooy soxla dara lool ba noppi yëkkati ko jox ko nit loolu ba tey bindam la woon waaye yooyu yëpp nag daanaka buñ demee bay jàngat mbirum sëriñ bi dinañ ci jàngate ni li usul di jàngale muy al jasaa min jinsil amal suñ borom buy fay day seet qualité ba nga liggéeyee woon mu fay la xeet woowa waaye ni ko yàlla fayee mbooloo moo xam ni lu ñu am lu rafet rek moom lañ ko yéene loolu daf ko liggéeyal loolu moo doon jikko jamono bu ne daan def isaar te mooy lim gën a bëgg mu di ko fab di ko joxe buy def lu baax di ci am mbégte ak tabit bu koy joxe du jox nit dara mel ni ku ko mere ni ku ko xërtu sànni waaye day bég ci bu koy joxe ibnul mualla mi ngi koy tagg ni ida htaza lil maarufi wartaaxa lin nada wa ata assamhi gayra al muannabi wala gayri al muannabi fa daniya min maanin wa kaabin wa xaatimin wa min haramin daani wa alil muhallabi mu ne saabu buuree jëm ci aw yiw mbaa mu jóg jëm ci ak tab mbaa muy joxe bu ma tuddal ci ma bu ma tuddal kaam bu ma tuddal xaatim bu ma tuddal haram bu ma tuddal al muhallab bu seen moo Allah moom ko tagg ci tab guréy googu mu doon dund moom sëriñ bi yamukaayu tabe ci la àggoon ndax bokk na ci ak tabeem métier am daf ko joxoon way juróom métier bi nag mooy amul li mu war a liggéey di ca fayu waroon caa am teraangay boppam lépp daf ko fa wiire ko ci baayam nekk ci agronome di ko liggéey bëggul dara boobu amul dara te teewul mu fab dooleem jox ko baayam ba mu defee loolee ba tey nag moo tax mënatu nay ci dara lu nit di sàkku mbaa nga di ko laaj rek yées na loolee mu jox moo tax day woyof ci moom tooy moo tax ba mu fabee méccam boppam ak doole boppam jox ko baayam yàlla dajaleel ko borom métier yi ak métier yi
yaamaluuna lahu maa yashaau min mahaarim. moom la sëñ Bay Jaxate wax ni yi gaay a ngi futti ku dal, yi gaay a ngi di la bindal, yi gaay a ngi joxe alal, gaay yi di jàng téere bi, ku nekk ngi di def lu ne te yaa ko tax di def lu ne, ngir yow danga defal lu ne yoneen ba ak sa sang bii. kon lépp rek li muy tekki mooy loo am nangu ko joxe ngir yàlla, foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla. loolu daf ko daan wax moom sëriñ bi dafa daan wax ne loo yor nangu koo joxe ngir yàlla, foo geesu gis ku la ko nangoo jox ngir yàlla. loo yor te àttanoo ko jox ngir yàlla, boo doon wër àdduna ba mu dajit doo gis ku la ko àttana jox ngir yàlla. ku bëgg a doonu buur da ngay nangoo doon dag, kon bëgg a doonu sëriñ da ngay nangoo doon tari. boo ko masaan wax nag day wax ni lii ma leen wax nag bi ma leen ko daat na wax dama cee jaar ba jàll, daf ko dund ba jàll dal ko wax. moo tax lépp loo fi gis suñu borom defal ko ko xolam la ko yàlla fay, ni mu bëggee woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. nit aggu ko ci wax waaye yàlla daf ko fay xolam, fab xol yi ñu bëgg ko ngir cofeel gu mu amoon ci yonente bi. lu mu mas a am mën na ko joxe, fu mu mas a dégg nit ku baax mën naa yëkkati àllam yónnee ko ko. loolu moo waral yooyu moo doon aw jiwu wuy sax lu mën a doon rek ñu yéene koo fab andil kooku moom tam. fu mu mas a dégg nitu wilaaya mbaa ku ñuy wax ni boroom xam-xam lu buy jëfe xam-xamam dana fab ay hadiyaam yónnee ko ko moom sëriñ mu doon jëmm ju sàmmoonte ci digganteem ak boroomam, sàmmoonte digganteem ak jaami yàlla yi. ndax sàmmoonte gi digganteem ak boroomam muy waxtu julli bu jotaa du nangu kenn defal ko ci dara. sëriñ Bachir mi ngi wax ni waxtu julli bu jotaa ñi daan liggéey lañuy liggéey bu dee lu demee ni aw sàkket te ka cay nekk di wéy ci liggéey ba sax mooy ku xamul programme bi maanaam doon ko yees ci mbir mi. waaye lu fa jëmm joojee liggéey ci diir bii nga xam ne mooy diir waxtu julli bi dañuy tëri lépp ba mu set ñu defaraat. bu dee biir weeru koor ku wóor du la ci nangoo jëfloo dara, du la ci nangoo defloo dara. bu dee sàmmoonte digganteem ak doomu aadama yi mu wax ne am na benn waaye bu mas a ñëw jaamur bu mas a daw ba ñëw rek dugg sërxalu ci biir donga yi tarbiyew am fa ay fan boroom topp si ko. bi mu ko topp see sëriñ bi laaj woo jëw dañ ba mu ñëw mu laaj ko ni kon kii muy laaj ndax dafay nekk mu ni ko waaw. sëriñ bi dafa wax ni nañ xayma lépp lu mu fi liggéeyoon diir bi mu fi nekkee jox ko boroom te wax ko mu dem, te lu mel nii bu leen nangooti muy dugg ci biir liggéey. kon loolu ba tey ak sàmmoonte la boo xam ne digganteem ak suñu borom la tabaaraka wa taala, waaye ak sàmmoonte lay digganteem ak mbindeef yi. loolu it ab bind la boo xam ni dañ ko war a jàng. waaw léegi kon loolu mooy li aju ci xelum sëriñ bi, leeru xeluk sëriñ bi. loolu rek ngir xam leen ni am xel dañuy wax ni buñ ko doon jaay dina lamb, ndax ku ne la ci sunu borom jox doy na la. waaye nag xel ma gën a rafet ci xel yi, gën ci xel yi mooy xel moo xam ni daf laa bëgg loo bëgg-bëggu yàlla, bañ loola la yàlla di bañ, nga fab sa xalaat bépp ak sa ité jëpp ak sa bëgg-bëgg yëpp jëmee ko ci di luññutu ngërëmul sunu borom. kon xel moom mooy xel mi gën a rafet ci xel yi. waaye lijjanti àdduna ba am ko képp bu dee loolu la yéefar yi kenn dëbëgu leen ci, ndax suñu borom saxalal na leen xam mbirum àdduna ya'lamuna zaahiran min al-hayaati dunya waaye wa hum anil aaxirati hum gaafiluun. kon jullit rawatina ab murit la mu war a gën a xëntewoo mooy ngërëmul yàlla. isil muriidu laa yuriidu abada gayra rida rahmaani xaysu xasada. bi sëriñ bi ñawee noonu am xel jaar ci jàng alxuraan ak xam-xam ba xereñ ko ba yor njàngale mi ci yoroon baayam, booba la tàmbuli di yër nag téere tasawuf yi mu ñor ko lool.
kon ak yërëm téere tasawuf yi akuk sóoboom. kon ginnaaw bu mu yëree lu bari ci téere tasawuf yooyu xam lu bari ci xam-xami tasawuf bëggoon na maa def tamhiid ci tasawuf leeral ko waaye loolu dama ragal ni du ko jar ndax bu histoire bi jeexee incha allah ci ni nu yéenee defee sunu liggéey muy jàngale ak tasaare xam-xam danañ def gëstu bu yaatu ci tasawuf ak wax tur wi fa mu bàyyi ko ak la tax ñu di leen tudde ay sofiyu ak xalaat yi ci nit ñi am ak na mu tàmbalee woon ak ñu demee ba ci biir yi ci sosuwaat ak fi muy mujj ak lim indi ci àdduna bi ci ay wax yooyu yëpp incha allah dinañ ko defal gëstu boppam waaye sëriñ bi ak yërëm tasawuf ak sóoboom ngirum tasawuf moom lañuy jàngale ci bunt bi ginnaaw bu mu jàngee lu bari ci téere tasawuf yi dafa sóobu seenu ngir ci teggin yañ daan doxe ak dëddu ga ñu dëddu woon àdduna mu yëg ko ci xolam di ko dund jamono boobu yi muy doog a yër téere tasawuf yi ak di ko tàmbalee sóobu nag ñaari mbir ko daan xëccoo ñaari mbir yi mooy benn bi mu ngi ci ron baayam yëg na ni topp waajur suñu borom moo ko digle liggéeyal ko suñu borom moo ko digle te tasawuf it boo ko yaree ba mu dugg sa xol nga war a dëddu àdduna di moytu jaxasooy àdduna yi war a beru ci àll ba war a wéet di sikar di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon loola mbirum boppam la moo xam ni ndax mënees na koo booleeg war yi la war ci sa waajur di ko liggéeyal foo toll kon ñaari mbir yooyu dafa mel ni ñaari lasee yu koy xëccoo kii di ko toogloo topp waajuram xalaat bee dikk di ko sóobuloo génn dem wéet di jaamu yàlla guddeeg bëccëg suba ngoon kon mi ngi ci diggante muqimin muqaid lu lay toogloo ak lu lay yëkkati mooy ñaari point yi positif ak négatif lii ni fokk nga toog lii ni déedéet fokk nga dem te booba wàllug njàngale mi lu ci ëpp moo ko yor ndax baayam ni mu yore woon daara ji ëpp ci daara yi daara ju réer yi di jàngale alxuraan xam-xam noonu la doone woon dajewukaayu buur yi ngir ku wéetoon la ci jamonoom moom Maam Mor ci wàllu jàngale ak àtte comme ni ñu ko waxee woon ci gannaaw waaye sëriñ bi ko ñaar yooyu xëccoo ab diir rek mu jiital sharia doo cee teg xaqiqa bi sharia mooy xam ni topp waajuram daf ko war te sunu borom moo ko teg mu fab topp googu jiital ko te sóob ko ci yéene ju rafet nag yéene ju rafet joo xam ni lam yéene ci lële muy beru di jaamu yàlla di jàng alxuraan di sikkar di julee ko woor mën na koo am ci lii ci kaw yéene ju rafet moo tax mu far féet jiital fànn googi muy jóg fas yéene topp waajuram toggoo li ko suñu borom teg gërëm loo ko nangu def ko it muy ab occasion boo xam ni mën na cee amee ngërëmul yàlla topp waajuram ba ñëpp di ko waxtaane doon ko yéeme ñëpp di waxtaane ni mu nangoo topp baay baay mit sopp ko lool bëggut a tàggu moom benn waxtu ngir rafetug jikko akuk am diineem akuk sàmmoonteem ba xam du laal dara luñ ko lallowut du def dara luñ ko def lowut ak wérug xam-xamam ak yaatuk xam-xamam ak rafet gum rafet num taxawe woon ci ay mbiram moom baayam
moo taxoon daanaka mu bëgg ko ba mënta tàggoog moom waaye loolu lépp nag mu ànd ak muy wéy ci yoonam wu boobu ànd ak way juram baayam jox ko lu ëpp ci waxtu yu jàngale yi bataaxel yi ñu daan tontu it moom la ko féetale mu di ko tontu di tontu lettre yi lu ñu war a bind moo koy bind ba ak leer tàmbalee feeñ ci moom jamono boobu leeru sunu borom tàmbalee feeñ ci moom mooy nit ñi tàmbali ko gendi ko di ko xool nag weneen xoolin wu bokk nañ ko daan xoole bu njëkk xol yi jeng jëm ci moom xel yi wommatu jëm si ci moom daanaka taalibe yi sàkku xam-xam it ñëpp di walwal jëm si ci moom ci tànnal ko seen bopp ginnaaw buñ daan jaar ci baayam mu di leen booleeg moom dañu mujj nag moom ñoom ñoo ko mujj tànnal seen bopp léegi mujj di leer buur yi daan ñëw ak kàngam yi it mujj di sàkku di ko sàkkoo xam di sàkku ci moom liñ daan sàkku ci baayam waaye booba amul genn xememteef ci ñoom daanaka yi du nangoo gise kenn ci ñoom ci lu dul ndigalul way juram ndigalul Maamor Anta Sali te bu ko digalee it dana ko def waaye ànd ak xol bu gàntu nag te loolu lu tumuranke la woon ci jamono te li gënoon a tumuranke ci jamonoom la bokk ak ci suñ jamono ji sax ndax jamono bii nu toll yi daanaka ñay tuddoo ni ñoo fi nekkal diine la ñuy gën a xëntewoo di ko ndamoo mooy xaritoo guñ xaritoo nitu àdduna ka mbaa buuru àdduna ba mbaa nangam nga kon loolu lu tumuranke la ci jamono waaye ak jamono bi ñu toll ñu daan waxtaanee dëddu gim dëddu àdduna ak dëddu gim dëddu buur yi ak sib gum leen sib ñenn ñi di wax ni dafa def ñi ci des nii xel mi gàtt rek waaye léegi moo ñëw ba bàyyi ko ci am xelam toll dafa dégg wax ni am xel mu gàtt leer waaye nag diir bu gàtt mandarga yi wilaaya feeñ ci moom ñu am ci moom ak ragal ñu tey ko ñu gën koo respecté sax ci baayam gën koo respecté ci boroom xam-xam yem jamonoonteel ak la muy doon ko demee boobu ñu wax ni Sàmbalaw bi Faal dafa ñëw benn bis ci baayam boobu moo doon buuru Kajoor di sàkku ci baayam mu yabalal ko mu ñëw këram di ko jàngaleel ay gone ak it mu féete ko rek fi baayam féete woon na jaayam bi Maamor Anta Sali nekkee woon ak Lat Joor Sàmbalaw bi moomu sàkku sëriñ bi nekkee kook moom ci këram bi ko baayam woo ba mu ñëw mu wax ko li buur bi wax sëñ bi ni ko waaw kon xam naa ba mu génn rek daal di génn ca bitti di ko fa xaar bi Sàmbalaw bi génnee sëriñ bi fekk mu doon jàpp ba mu noppee lalal ko ab tappi waaye ba mu ko lalee ñemewut a toog ca tappi ba dafa toog ci suuf sëriñ Bachir ne da ngay gis nag ak ragal yàlla li muy def ci nit ma nga toogoon ak baayam ci kaw benn lal te bi mu ñëwee bi mu ko lalalee tappi bi nanguwu ci ñemewu ca toog néewul baayam dafa ragalutoon yàlla waaye cërub sun boroom ba muy sedd nit ki ëppante teguwul ci ëppante at yi teguwul ci ëppante daraje zaahir yi kon nit yàlla yi wàlli yi di leen suñu borom di may ci ak ragal yàlla poids bi mooy diis ba keneen mën naa am ak ragal yàlla te poids bu diisaay bu àgg foofu waaye noonu la sëriñ bi
bi Sàmba Law bi Faal moom yi defee noonu daal di wax ak moom ci nim ko bëgge sëriñ bi ni ko ñii ngay seen ñëpp dañu fee ñëw ngir sàkku si xam-xam te yàlla képp tax mënuma leen fee bàyyi di defi leneen nee na foofu Sàmba Law bi may na ko fa aw fas daal di sàkku ci moom ñaan waaye sëriñ bi laaj fas wi lu mu mën a jar na am ko ci fay ñetti téeméer ba mu ko jëlee séddale ko ñetti nit ñoo xam ni kenn ku ne ci ñoom yaa ngi daan topp sëriñ bi borub yaa ngi daan topp Sàmba buur bi borub téeméer te ñi ma ko wax loolu doon lu yéeme lu leen yéem ñoom waaye noonu la wéyee ànd ak baayam di farlu ci ñàkk juyoog baayam mësta beru ci menn mbir ak lum tuutul rek day bëgg mu bàyyi ko ci ndigalul baayam fu ci baayam yam moo yam ci foofu te lépp lu ko feeñu ci wàllu adduna it ci alal ak daraja ak teraanga ak tur wu rafet ak personnalité lépp daf koy delloowaat ci liggéeyal baayam ngir jëmmi suñu borom kon loolu ba tey ab dërs la bu mat a jàngi ci histoire sëriñ bi muy fonk waajur ak topp ko noonu la àndeek moom ba ni waajuram toxoo dem ca yërmande yàlla ba ni Maam Mor Anta Sali wàccee ab liggéey ca Mbàkke Kajoor nag ab dëkk la boo xam ni Lat Joor a ko daggaloon ba mu toxoo kër Amadou Yàlla dem Sugeer boobee la dagg aw waar foofu mu tudd Mbàkke Kajoor mu jox ko Maam Mor Anta Sali foofu nag ñaari at rek la fa am muy Mbàkke Kajoor googu daldi faatu mi ngi faatu guddik talaata tolloo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Muharram ci atum 1300 ci gàddaay sëriñ Mat Lamin mi ngi nettali ne sëriñ dégg na ci sëriñ bi muy wax ni bi waajuram woowu tollee ci noppalu dafa toog fa tolloog bopp ba wàccee fa alxuraan ci bisu altine bi la wàccee kaamil bi altine ci ngoon ci guddik talaata gi mu daldi noppalu ñu yóbbu ko Deqale te armée li Deqale yooyu foofu la ñu ko denc ba ñu koy yóbbu it sëriñ bi mi ngi ànd ak mbooloo mi ko doon yóbbu bokk ci ñi koy gunge di dox ak ñaari tànkam yii saa dina am ku war ba jege ko sàkku ci moom ni ko te nga war waaye sëriñ bi day wax ni dox ak sama tànk moo ma gënal bañ demee ba ca barab ya sëriñ Tayba Muhammad Ndumbe Maar Sill moo ñëw jullee ko ba mu ko jullee bañ denc ko ba noppi sëriñ Tayba daldi jox ndigal mbooloo mi ñu daje ak déglu ak dal nañu daje te dal te déglu ñu defee ko ni mu ko waxe mu daldi jóg daldi xutba daldi waaraate daldi jaal sëriñ bi jaale ko ñépp daldi tudd sëriñ bi ni ana Ahmadu Bamba sëriñ bi wuyu daldi jóg booba ma nga ca catul mbooloo mu ni ko jegeel sëñ bi jege tuuti ba man koo gis di ko dégg ba bu waxee mu mën koo tontu te du yëkkati kàddoom ci kaw ba mu ko nee jegeel mu ni ko la tax mu taxaw foofu mooy bañ a jéggat mbooloo mi ay teggin yooyu it ba tey mat a bàyyi xel bañ a jéggat mbooloo mi ba mu ko nee jegeel mu ni ko maa ngi dégg li ngay wax mu jagleel ko njaalum boppam daal ni ko li ma bëgg ci yow nag mooy nga ànd ak man ñu dem ca buur ba te mooy
Sàmba Lawbe nu jaal ko Sàmba Lawbe wala Lat Joor ñu dem ci buur bi yaakaar na Lat Joor lay doon nu dem ca Lat Joor jaale ko ndax ginnaaw xaritam la woon di woon ab sëriñam doonoon conseil technique am mooy mu daan diisoog moom bu ko defee it ñu mën a wax ak moom ci yow ngir mu samp la fam sampoon sa baay mu boobaa léegi lu baax rek lay doxal si diggante ak moom ni ko lii daal mooy sama xalaat yow nag luy sa xalaat nee na sëriñ bi tontu ko ne ko waaw li nga wax ci nañ dem jaale ji ko de ak dénk ko loolu moom baax na yal na leen ci yàlla fay aw yiw waaye nag man di dem ci buur moom dadul sama mbir loolu moom dama ko baaxawut amul dara lu may sàkku ci kenn yit ko dul yàlla nee na mbooloo nëpp ni tirim ñenn ñi ñee ko lool ci dëgg mooy kat yàlla yi ci mbindeef yépp qaalu safihun li xubbi xaaliqi maliki walam akun lil baraya ashtaki darari mu ni dañoo wax ne dama dese ngir bëgg gu ma bëgg sama borom te duma fab sama lorit di ko jàmbat mbindeef qaalu safihun li kaw ni lam axaf ahadan dañoo wax ne dama dese ngir li ma ragalut kenn wa ma rajawtu siwa rahmani min xadar te yaakaaruma kenn ku dul yàlla mi aj yërëme ji te yor doom qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an il kawni fi safwi wa fi kadri nenañ dama dese ngir joyal gu ma joyal sama mbir jox ko suñu borom wan gannaaw mbindee fii ci jamono buy sell muy buy neex wa fi kadri ak ci jamono buy neex te muy buy naqari beneen way bi ci des mooy way bi àggul nag dem na ba ni in safahu niya fi wirdin axastu bihi li cheikhi sidi cheikhi al badwi wal xadari fala akunu rashidan misla rushdihimu fa sawfa yamtaazu yawman anzam siyal wax ne mu waxee fekkee dañoo wax ne dama dese ngir wér doo ma yor mu yor du Cheikh Sidiya moom mi nga xam mooy sëriñu taax yi di sëriñu kaw yi seen xeetu njubin woowu ñu jàpp mooy ak njubi dama ko jóg te bisa ngi ñëw ca kanam boo xam ne doxin yi gën a jub yi gën a màgg dana leer ñëpp bay di ci des mooy fi mu waxee ne xaalu li arkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kullama xiini fa xultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa din mun ñu ngi may wax ne ma jàng jëm ci bunti buur yi kon da nga am ay may yu kawe yoo xam dana la doy waxtu wu ne waaye ma ni leen sama borom doy na ma te doyloo naa ko te man day gërëm lu ma lenn lu dul xam-xam ak diine wax na ne anna ufawwidu ahwaali liman hajasu wax na in kuntu daa watarin aw kuntu daa xasanin daawtu dal ayni qabla rai wa shiini mooy su ma amee aajo mbaa ma am njàqare yàlla lay woo fa huwa almuciinu alladi laa shay'a yucjizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa aya takwini mooy aji dimbalee ji nga xam ni dara lëtlu te mooy ki nga xam ni lu mu bëgg a sosit dana ko sos mu nekk dana ko bëgg wax na bañ leen an ne ufawwidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajisal masakin nan laay fabe samay mbir di ko joyal ci ñoo xam ni seen mbiri bopp sax tëna leen xanaa dafay def loolu sëriñ bi ginnaaw bu Mamar Anta Sali làqoo des na ci digal loolu yi mu ko digaloon atakus def ñu ko topp ñëpp booba dañ doon sàkku xam-xam rek moom itam mu doon jàngalekat bu set wecc jàngalekatu kese waaye loolu lépp nag mi ngi ànd rek di yër xam-xami niti tasawuf amuk cofeel lool ci futtiku won gannaaw adduna ak daru am cofeel lool ci siyaaxaata mooy dox wër nit yàlla yi na ko
suufi yu jëkk yi daan def Isaa daana xeetal ci seeni waxin léegi mu wax loo xam ni day junj rek ngir mi mu bëgg a junj topp alluwa ba mu àgg mu ne alxuraan day nga jàng ko ba mën ko bind doo ko gis lu am solo la waaye nag fexe ba malawul ala dee yante nga dégg ko ni moom tam lu am solo da leen di junju tasawuf noonu la doxeek ñoom ab ci junju ba itte ji kawe ba not ko nag ba mënatu koo nëbb fuur duusi daal ba tuuru des ci nag mu daal di taxaw daal di la ne woon teg mu yëngal ko daal di woote wax mbiram bu leer moom woote it am na ñu ko topp aji ci moom nangoo tarbiyoo waaye ñi ci des it ba mu wootee woote boo xam ne ba tey forsiwut waaye waxin la woo xam ne am na ñu ko leeral na ko leeral na li mu bëgg am ñu ko topp nangu koo tarbiyewu am ñoo xam ni dañ faa des rek ngir jàng waaye ba jamono boobu it mi ngi jihaad ak bakkanam jihaad ju tar jihaad ji it jihaatut ngir di séentu ay maqaama yu ci war a amee waaye suñu borom moo ko ilham bëggloo ko saxal ko ci ab xolam du xaadir bi nga ko jële woon ci way juram Mamour Anta Sali ba mu demee dem ba duusu nag ba tuur bu mënta ñàkk nag mu leeral la mu bëgg nag daal di woote jam dajale mboolem ña fa nekkoon ci ay jàngkat daal jóg wax ak ñoom ak dogu gam dogu nag li leen nag léegi li ma bëgg ngeen xam ko daal mooy képp ku àndoon ak ñun ngir xamlu na seeti fu mu xamloo ji na dem seeti ku ko jàngal ku àndoon ak ñun ngirum jàng képp demal seeti ku la jàngal te seeti fu la neex ka dem koo xam nag dafa bëgg li nu bëgg na dox sunu doxin te taxaw ci sunu mbir suñuy digle suñuy tere mooy na ñëw topp si man te diglu ma te wàccandiku foofu nag ñu daal di baj ju taratar ñenn ñi daal di ni kon ñun ñoo ngi dem ñenn ñi des fi am ñoo xam ne dañuy tere seenu xarit dem naan leen déet bu leen dem ëpp naa def ñenn ña di tere seeni xarit toog naan leen fii bu ngeen fi toogee jëmu leen fenn waaye werante yee bu muy bari lépp it suñ baa ngi ni teg mi ngi noppi ni cell waxul dara dogu it ci leen dogu déngi wu ci ba mbir ma fa mujj mooy ñu bari dañoo dem ñu néew des fa bi mu demee nag ba ñii dëppook moom ci ñi nangoo ànd ak moom ci lim nekk mu daal di yéeg ak ñoom nag jàll bàyyi xaalu jàngale dem ci xaalu tarbiya ak tarqiya